asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara lu bari waaw lii de ab bataaxal la boo xam ni mbokk yi nga xam ni ñooy gëstu lu jëm ci wàllu fiq te saytu këru asaka yi ñoo ko génnee doon ci leeral murum koor ñoom nag xam naa dañoo sukkandiku ci masab bi nga xam ni mooy masab Maalik nga xam ni loo ëpp fii ci réew mi moom la ñu àtteewoo ba ci Afrique soowu jant sax lu ci ëpp ci la ñu àtteewoo alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa mawala muy wax ni muurum koor farata la ci bépp jullit boo xam ni mën na koo génnee mu di ko génneel boppam waaye itam képp koo xam ni it moo yor ab dundam war na ci moom mu di ko génne waaleel buñ ko génnee nag ñu ngi koy jox mooy faqir wala miskin tam doonub jullit ñaar jooju lañ koy jox ci masab Malik faqir nag buñ ko waxee mooy koo xam ne am na lu mu dunde waaye amul dundub at miskin nag mooy koo xam ne far moom amul dara waxtu yi nga xam ne itam ci lañ koy génnee mooy boo xamee ni jant bi sona ci bis bi nga xam ne moo mujj ci Ramadan boo séentoo weer wi gis ko rek xamal ni war na nga génne ko waaye teewul borom xam-xam yi daganal nañ nga génne ko ñaari bis laata bisu Iid bi lañ koy génnewe it na muy toll mooy saax nag buñ ko waxee mooy ñeenti mudd ci mudda bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag borom xam-xam yi dañoo wax ni ñoom ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu googu mi ngi toll ci ñaari kilo ak ganwaa liibar boo koy génnee it da ngay xool la ëpp ca la dëkk booba di dundee nga génnee ko ca ndax wax nañ ni moo gën bu dee fii nag ci Sénégal lu ëpp ci lu ñuy dundee manees naa wax ni ceeb la kon génnee ko ceeb moo gën waaye teewul nag dagan na maanaam nga xool loo de nga ko war a génnee ci ceeb nga xayma ko ci xaalis génnee ko ci ñaari kilo yooyu ak ganwaa liibar nag borom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu fiq tey saytu këru asaka yi dañoo wax ni ñoom mi ngi toll ci 900 francs ci suñu xaalis kon koo xam ne da koy génnee ci wàllu xaalis mën na ko génnee ci lu toll ci 900 francs bopp bu ne yal na yàlla nangul